muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru bismillah barkab Cheikhna Cheikh Salih Mbacké waaw ñoo ngi ci téere bi ba léegi di tazawud az-zighar ila jinaanillahi sëriñ bi wax ne bismillah ci tudd turu yàlla lañu commencé wala lañu sose suñu wax arrahmaani kadi aji xéwale mbindeef yépp ci àdduna arrahim kadi aji yërëm ku ko soob ku ko neex ca àllaaxira sëriñ bi dafa wax ne bépp mbir boo xam ne yaa ngi ko def rek ba mu des mooy yàlla la nga ca war a jiital mooy tudd turu yàlla mooy bismillah ndax turu yàlla lépp luñ ko commencé luñ ko tàmbalee loola day àgg waaye day am barke waaye lépp loo xam ne tàmbalee nañ ko te tudduñu ca turu yàlla loolee soo amee barke tamit barke ba mën naa manqué kon moo tax nit ki lépp loo xam ne mi ngi koy def ci lu baax rek na ca jiital turu yàlla kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax kon daal nit ki lépp lu muy def rek ci lu baax rek lu mu ciy jiital mooy bismillah tudd turu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee mu ne seeni mbir yi daal seen mbir na ngeen koy commencé na ngeen koy tàmbalee ci bismillah mooy tudd turu yàlla rahman nag mooy yàlla mi nga xam ne mooy xéwale mbindeef yépp ci àdduna kii wedde kii mooy ñëpp ci yem jullit beeg yéefar beeg ñëpp ci bokk yem suñu borom ñëpp lay defal xéwal buñ dee xool sax maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a kàccoore ñooy ëpp xéwal ñooy ëpp alal ci ñi nga xam ne maanaam dañoo gëm waaye suñu borom moo ko doxalee noonu bu dee ëllëg yaman xewam nag bis biñ ci suñu borom moom dafay jëfandikoo la ko soob waaye rawatina jullit ñi nga xam ne ñoo gëmoon suñu borom daf leen di jagleele yërmandeem ju yaatu jàmm moo fay daw waaye jullit ñi moom ñoo ci gën a gañe waaye fii moom suñ borom moom ñëpp lay xéewale kii wedda kii mooy jullit beeg ñëpp rek waaye ëllëg yaman xam moom suñ borom moo jagleel ñi nga xam ne dañ koo gëmoon maanaam jëfe ndigal bàyyi tere kon loolu tax ma ne bismillahi ci tudd turu yàlla lañu sose lañu commencé suñu wax arrahmaani kadi aji xéewale mbindeef yëpp ci àdduna arrahimi kadi aji yërëm ku ko soob ca àllaaxira ak yaman xam moom yërmande yàlla rek moo fay daw mu ñeel jullit ñi ak ku ko soob ci ñoom rek mu ne wasallaay yàlla doole xéewal allah yàlla taala kawe na ala sayidina ci suñu sang wa mawlaana tey suñu kilifa muhammad mooy muhammad wa ala ali ak ci ay ñoñom wa sahbi ak sahaba wa sallama tama dolli leen wóolu wa baraka ak barke salaatan xéewal wa salaama ak mucc moo waxaat ne yàlla doole teral yàlla doole xéewal suñu sang te suñu kilifa muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu defal ko ay ñoñom muy waa këram rek ay ñoñom waa këram ku ci mel ne soxna Xadija soxna Aïcha ak ñu mel noonu waa këram rek waaye mu defal ko ay saxaabam ya nga xam ne dañoo gëmoon yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko défendre di xeex ba dee ca loolee gëm
gëm yàlla di défendre l'islam ba dee ca loolee mu ne nañ leen ko defal nañ leen defal loolu defal leen jàmm ju ànd ak xéewal ak barkeek mucc ak yooyu yëpp nañ leen ko defal loo tax mu ne wasalla yàlla dolli xéewal allah yàlla taala kawe na ala sayidina ci suñu sang wa mawlana tey suñu kilifa muhammadin mooy muhammad wa ala ali ak ci ay ñoñom muy waa këram rek wa sahbi ak sahabaam wa sallama tam dolli leen wóolu wa baraka ak barke salaatan dolli xéewal wa salaaman ak mucc moo ne wa barakatan ak barke boo xam ne yaqulu day womat bi ci barke boobu kulla man képp koo xam ne qara jàng na hadal kitaaba téere bii di tazawudal zaghar ila jannati jëme ci aljanna allati janga xam ne wayda digéef na ko almuttaquna way ragal yàlla ñi amin nangul ñaan ya rabbal alamin ya borom mbindeef yi waaw sëriñ dafa wax ne rek mu ne maa ngi ñaan barke boo xam ne day womat maa ñaan barke ci téere bi nga xam ne day womat képp koo xam ne jàng na téere bi di tazawudul zaghar nga xam ne da lay womat jëmale ca aljana ja nga xam ne suñu borom moo ko dig ñi nga xam ne dañ koo ragal maanaam ñi ragal yàlla way ragal yàlla ñi na ko suñu borom dig yooyu yàlla maa ngi lay ñaan nga nangu lii mën a wax ne amin ya rabbal alamin yow suñu borom mi nga xam ne yaa borom mindi fi nangul ñaan aji loolu nag buñ demee ci alquran des na ko fekk muy yu mel noonu muy saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin loolu bari na ci alquran lool muy saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin kon loolu bari na ci alquran lool kon mu wax ne wa barakatan ak barke boo xam ne yaquur dina womat biha ci barke boobu kulla man képp koo xam ne qara jàng na hadal kitaaba bi la téere maanaam téere bii di tazawudul zaghar ila jannati ji moo ca àjjana allati ya nga xam ne wu'ida digéef na ko almuttaquna way ragal yàlla ñi amin nangul ñaan mu ne ko nangul ñaan ya rabbal alamin yow mi nga xam ne yaay borom mbindeef yi loolu nag ñëw na ci alquran lu bare muy saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat wal ardu u'iddat lil muttaqin moo wax ne yaqulu dina wax man ki nga xam ne laysa yazaalu musa dañ te dañ ba faw yaxmadu di sant malika foo buur ba mooy boroomam lamdu jàmba alqadim ka aji liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ahmadu bamba waaw sëriñ dafa wax ne kii wax ni daal mooy koo xam ne jaamam yàlla la waaye jaamam yàlla la buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maanaam mu wax ne moom nag musa dañ maanaam lu jóg mukk ci sant suñu borom subhanahu wa taala moom daal fu mu toll rek day sant yàlla li muy bëgg wax nag bokk na ci muy alhamdulilah lillahi ñenn yàlla allazi yàlla ma nga xam ne ahsana rafetal na lii ñeel ma mooy lii jëm ci man rek ihsaan man rafetalu koo xam ne lazi yazal musa dañ muhsina di rafetal dafa wax ne li muy wax nag bokk na ci alhamdulillahi allazi lii ahsana ba ñuy téere bi jeexe maanaam loolu lay wax mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom daal fu mu toll rek damay defal lu rafet te doo xama bàyyi moom daal fu mu toll lu rafet rek damay defal te doo xama bàyyi kon loolu tax maa ngi koy sant bu baax a baax a baax tax mu ne yaqulu dina wax man ki nga xam ne la yazal musa dañ
yaxmadu di sant maliku boromam alhamdu mooy jàmba alhamdu karib jaam alqadim ka aji liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahmadu mooy ahmadu bamba mooy Serigne Touba rek mu ne alhamdu cant daal lillahi ñeel na yàlla alli si yàlla ma nga xam ne xasana rafetal na lii ñeen ma lii jëme ci man salma rafetal koo xam ne laysa yazal musa dañ muxsina di rafetal kon xam naa mën nañoo teg foofu suñu baaraam ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi